الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسر فاستقم نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى نارا الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد. الله أكبر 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 أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والشمس وضحاها والقمر إذا طلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما دهاها ونفس وما سواها فالهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوهم فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. الله أكبر الله الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا مولانا محمد المجيد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. أما بعد فهذا اليوم يوم عيد لكل مؤمن مسلم محسن صحيح
واذكروا الله تبارك وتعالى فيه على كونه سرورا لنبي ولمن يحل فيه صلى وسلم عليه الله في آله وصحبه وكل من تالاه وأوصيكم فيه وبعده بملازمة ما أخبر لكم من الأخلاق والحقائق والأقوال والأفعال. sëriñ bi nee na ñun ñëpp ñu maase waxandoo alhamdulilah rabbil alamin ne ñu maase waat wax alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah ne ñu waxaat alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah ne ñëpp wax ne jërëjëf sëñ Ismaïla Diouf Nouroullahi jërëjëf sëñ Ismaïla Diouf Nouroullah ne gannaaw bi mu nuyoo sëriñ Ismaïla Diouf Nouroullahi sangam ne nuyu njabootam yëpp ci njiitu sëriñ Khadim Diouf ak soxna maam Jaara Diouf ne ak mboolem seeni rak yëpp ne mu ngi jaare sëriñ Moustapha Sène moom ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sène moom ne ak mboolem seeni rak yëpp ne di nuyu sëriñ Mountakha Mbacké xalifatul am nee na moom nag ak boobu nga xam ne mën ko am xat nee na atam nag ci xar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon moom sëñ Cheikh Ndigal Sène nee na waaye bam ko defee ba tey nee na mosatu da ñàkk bu xat nee na boren ji lu mu gàtt nee lu mu gàtt nee yóbbu nañ ko téeméeri xar ak ñaar fukk ak ñaar fukk ci ren ji kon fogaami ye nee gon yaakaar na ni fobrate faranga nee na bokkatul mukk ak keroog to jikaami paal juróom benn fukk baata dem nee na te moom ci jëbbam jëndaat na juróom benn fukki xar boole ko ci xar yooyu nga xam ne moom ngeen ko yor pour ka bisma osir no fe nee na ngir lu mën a jox sëriñ Ismaïla Nouroullahi sëriñam fuka ci ma yit we ando naye mbagando ñako ci nee na ak loo xam ne dina ko may ñi nga xam ne moom lañ ci yaakaar te mënu leen a ñàkk a may kon nag nee na kon nag wax dëgg sant ay raw nee na wax dëgg yàlla sant na yàlla bu baax fopa xene nee lépp jag fopa jagay nee na lépp mat ñu sant aroga pa nee mu ngi sant yàlla bu baax nga dayo nee na di ñaan ndig na ne i njofan na nee na ji ñu jëf ya saroga faax ni nee yàlla na ko suñu borom baaxal te barke ni nee barkeel ko to aminyanda inne nee te yàggal ñu fi to aca ina wat nee te may ñu wër no baax roog nee ci mbaaxu yàlla na barke ci barke si Ismaïla Diouf Nouroullahi ñu nga daa itam nee mu ngi ñaanit moom sëñ Cheikh Ndigal oga jaban in tabaski nee yàlla nangul ñu tabaski bii na barke yonte la Ibrahima nee ci barke yonenteel Ibrahima yonte la Ismaïla ak yonenteel Ismaïla alayhi salaam yonte Muhammad sallallahu alaihi ak wasallam yonenteel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na barke mam borom Touba ci barke maam borom Touba barke mam Cheikh Rafa ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall na barke suñu Isma ci barke Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullahi sëriñam ingid may fop nee gërëm na ñëpp moom sëñ Cheikh Ndigal Sène sante fop nee sant na ñëpp moom sëñ Cheikh Ndigal Sène nga daa nu nit nee na mu ñuy ñaanit nu moytu wa réseaux sociaux nee ñu moytu réseaux sociaux yi nga iyo réseaux sociaux nee na nañu bàyyi réseaux sociaux yi réseaux sociaux ke nee na réseaux sociaux yi njege njiriñ nee na amuñu njëriñ njamok yoroog nee nañ jaamu yëpp liggéeyan ko osir no fay liggéeyal sëriñ bi ngajo réseaux sociaux nee na ñu bàyyi réseaux sociaux yi nun bajur ke nee na ñun wajur yi lay fu njaaj ne nee na nañ waxtu tànk yi muy suñu doom yi réseaux sociaux nañu bàyyi réseaux sociaux yi parce que njege njiriñ nee parce que amuñ benn njëriñ mi de nee na moom sëriñ Cheikh Ndigal Sène bi waade o ɓees nee wutul doom yi waade o ter o ɓees nee na wutul kudul doom yi képp fu ando naye waxen réseaux sociaux nee na képp koo xam ne yaa ngi ci réseaux sociaux yi layate ka ware ronga nee di ci wax lu la war fu ka waronga ak lu la war ke woraxama daal nee na moom sëñ Cheikh Ndigal li ko wóor mooy ku sëñ Ismaïla la saxama lépp lu ko sëriñ Ismaïla Diouf Nouroullahi sédd moom sëñ Cheikh Ndigal fop ci rota affaire nee na doo ca bokk ëllëg yene koy fat fop a yegando nee na loolu na ko ñëpp yëgandoo képp fu and na waxen réseaux sociaux nee na képp koo xam ne yaa ngi ci réseaux sociaux yi layate paaxe nee di ci wax lu bon layate o jofa dara nee di ci wax jubadi layate o jaga dara nee na di ci wax lu jubut billahi nee billahi waɗin te o ɓees de nee wuti ci doomam de
fotte vero be ak ku dul doomam képp ku aju na na mi nee na képp ku aju ci moom dore mo réseaux sociaux nee na te nekk ci réseaux sociaux yi la yaate kaaro ka bugen nee di ci wax lu yàlla bëggul ko feeto la fe nee na ëllëg si biir ga kiramo nee na dooma gis mukk ene koy waɗin te o ɓees nee na lii nag wutu ci doomam waɗin te ola wutu ci keneen kene koy o way bonana ni nee na loolu nag ku yëgoo dégg ko bés ni ki tey aƴo a caaxaan nee na nañu bay caaxaan jamo ko raw nañ jaamu ji yàlla ɗum mbag na mbi lépp lu ñu mën a def bare jamma raw te doonu jaamu yàlla liggéeno sinnam nee di jëm sëriñ simandate nee na kenn sant ñu lool sëñ Ismaila daal nee na si Ismaila bi Nuuru Laay daal ko tasinna in nee na lim ko sant mu sant ñu ko te ref i jamma raw nee na mooy ñuy jaamu yàlla to liggéena no nekk di ko liggéeyal majno mbokat fa dara bañ koo booleeg len mi xëy fa ñaanum sax mi nee na moom sëñ Cheikh Ndigal mu ngi nii bañ na ko ba o jegi ko portable amul sax portable portable sax nee portable sax jegi nee na moom sëñ Cheikh Ndigal amu ko ngir fa ñaako bi adna fa nee ngir ko bañ a bokk rek ci àdduna si to ku ga'oona nee te képp koo gis o xa portable xaɗa nee na ma nga am ñaari portable mbaxato tam wala ñett sene xaɗaxe nee na loolu lu njëriñam portable xaɗa nee na ñaari portable lu njëriñam xaɗaxe lu mu jëriñ o portable kay nee na portable kay o lenga doyayte nee na benn doy na ko sax o xooyange jam buñ la wooyee nga wuyu o xooyitta jam boo wootee ñu wuyu la ku refoona waaye foo nekk refiron dara nekkoo ci lenn woxe juuga rek yaa ngi sëgg rek ko caa rek di faxas rek leŋ ande ka loolu kenn xamul lim doon leŋ ande ka ne kenn xamul lim doon jamano fane ka yaqu ne jamono bi dafa yàqu jamano fane ka gef ne jamono bi daa tëj Racine Touba la manam o rokna ndokof dam jamborof nee na ba Sëriñ Tuubaa di wax naan ci sa dégg jàpp te njàmbur jamano fane ne ne jamono bii moo taxoon ñu koy waay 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 ngaƴ yo réseaux sociaux nee nañ bay réseaux sociaux to njamo karo te jaamu ji yàlla ngaƴa caaxaan bay caaxaan ban nasato bu ñu footi ban nas bu ɗo ñu folluti ide kene andum nee na moom sëñ Cheikh Ndigal ngi la si xam ne kene koy lii nag waade o njaaj wutul xale waade o maam wutul mag fopom ne ñëpp lay waxal fopom ne ñëpp lay waxal ngaƴ yo réseaux sociaux nee nañ bay réseaux sociaux yi kene andum ten nee na lii la ci xam ne kam ande nee na moom daa xam ne moof mene ne ha gon toog fii di tudd ay tur jareran nee du ko jar nda dal waaye daal ngaƴ yo réseaux sociaux nee na nañu bay réseaux sociaux yi mene koy fo bo mu ka du sa waag na nee na fii nag ba fa kat doo mën a yem o ku fog na nami képp ku bokk ci moom sëñ Cheikh Ndigal o refo ɓees ngay doomam o refo maak ngay mag o refo njaaj ngay tuttan o refo taalu ɓees nga doon taalibe tako yaakaram yaakaar ma ngir roog ngir yàlla fasin ak Ismaila sëñ Ismaïla haƴi réseaux sociaux nee bay réseaux sociaux lan mi nun de nee wax nañu ko to kene lay ma nun nee te lii mu wax léegi nasim te nee na foofu ci naslen folluwut képp xuna refan na réseaux sociaux ke nee na képp ku topp réseaux sociaux yi leyate ka waronga di ci wax lu la war ka warero ak lu la war wallahi nee wallaahi o feet ëllëg ku sin Ismaila la nee lu ko suñu Ismaïla sidd moom sëñ Cheikh Ndigal fop kirat nee kooka du ca bokk kene moom nee na loolu moom lan mi nun nee wax nañu ta wor na nun te nee mu wóor ñu peñ jarangere nee jërë ngeen jëf nde sant a fop nee mu ngi sant ñëpp din fop di gërëm ñëpp yo ɗayana roog nee di ñaan ci yàlla afonoga yirma nee yàlla yàlla yërëm ñu sotorala in suturaal ñu a ara in aar ñu no sahir ci zahir o batin ak baatin barke sin ci barke si Ismaïla na ñëpp teg ñaan bismillah